salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin bisimilah. sëñ bi ñuy rafetlu émission bi passé ni gars yi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax di ci am mbégte. di la wax ne ñu ngi gis bu baax a baax njëriñ ñi nga xam ne ni yaa ngi koy joxe sëñ bi tey dañu bëggoon rek suñu mbokku mool yi nga xam ne ñoom ñooy dem ci géej gi. tey gii ñoom ñoo laaj dañu bëggoon rek xam kii boo xam njëriñ boo xam ne ni suñ duggee si géej gi dinañ mën a jàpp jën yu bëri. ak gàllaaj yoo xam ne dina leen mën a aar. waaw wàllu mool ndeysaan mën naa ne. deuxième ki ma njëkk a ñaanal sama àdduna mool la te nag ma ngi am kóllëre ba tey dégg nga deuxième du ma bëgg di wax diggante client ak sëriñ naan ay diggante client ak sëriñ baat boobu bëgguma ko di dégg ki njëkk a ñëw ci man ne dafa bëgg ma ñaanal ko moom mee mool la ndeysaan mu ne ma looy fayee ko ma ne ko man de bu ma sañoon jamono jooju nag duma laaj nit dara dégg nga ndax liggéey bi maa ngi ci doon door a dugg waaw te yu bëree bëri sax comme obligation yu bëri jël ñuy wuyu jël fii lii ñi mu liggéey lii ñi liggéey ndax liggéey bi léegi doonatul man kese équipe la daanaka ñun ñëpp njaboot lanu dégg nga yooyu yëpp amu ci woon boobu man képp ngay ñëw fekk sama ruq ba sax daan laa daal bëgg di toog ndeysaan kooku ñëw ndeysaan sama xarit la ndeysaan léegi waaye ndeysaan ba mu ñëwee daal di may wax ni wàllu mool la bëgg ma dimbali ko ci mu am ci ak fat muy ubbeeku ma ne ko dinaa la ci dimbali ndeysaan ba sax ma nga ma doon wax sëñ bi doo ut gaal mu lay kiiwal liggéeyal ma ne ko déedéet yéen nekk leen ci rek li suñu benn ganaar njool ndeysaan da daan wax ngarale kon ngarale baaxut te bu nekk nga bëgg ci asànni say la wax day rëy loolu dégg nga ki nga xam ne dafa nekk ci mool ndeysaan maa ngi leen di jox secret bu yéeme yàlla yokkute waat kenn amiin waaye nag bind la dégg nga bind la waaye da ngay xool ku sawar mu mane ko day fexe mu bindal la lii ma lay wax mool boobu du uuti mukk di ñëw ak ñàkk munu ne lu géej gi sàmbara dana am lu mu indaale dégg nga moo tax mu doon loo xam ni secret boo xam ni la dafa jara fonk trop sax da ngay fexe koo xam ni set na sell na mu bindal la lii ma la wax da lay bindal 511 ci lii laa fi Xuraysin nga jël loolu xooj ba mu yàbbi nga jël taxaw sa digg gaal nga sangoo ko fa saa ñaar laa lay waxal de gaal googu ci ñàkk wala gaal gi dem géej toj fa yàlla dana la ci musal bu gaal ga nag màgget ba mën laa lor ñu ci nit ñi bàyyi xel boo ko sangoo ci sa digg gaal jeex na gaal googu moom ñàkk moom géey na fa ñàkk moom bu nekkoon ñàkk ab jëmm la dana leen ci patu ndax mënatu leen a jub mukk te mool yooyu yàlla dina leen musal ci fitna képp kuy dugg it ci ndox muy géej wala di mool wala ku mu mën a doon booy dugg na nga duggee bisimilahi taaxa da nga dugg ci jàmm da nga ñibbi ci jàmm waaye képp kuy dugg ci ndox lii ma wax la nga koy def di napp ji doo des ci biir géej bisimilahi taaxa nga yéegee ko sa gaal di nga dem ci jàmm di nga ñibbisi ci jàmm loolu kay magama ko joxoon ndeysaan sàmb ku baax la ndeysaan kilifa ku baax ndeysaan maa ngi koy nuyu bu baax nee na ma maa ngi lay topp suba ngoon ndeysaan kon góor gu baax la ndeysaan lébu la waaye góor gu baax ndeysaan bëggal ma boppam ndeysaan
dafa am ay suufam yoo xam ne dañ ko bëggoon nangu ci loxoom ndaxte mbiru état dafa xaw a doy waar waaye dañ cee taxaw def ci ñaan rek yàlla sottal lépp dégg nga. amiin amiin. dama ko caa ñaanal jox ko sekkare bi ndeysaan ku baax la ndeysaan. maa bëggal boppam moo ma joxoon lii ne ma lébu bu ko moom it moomu mës a yéem ci seet waaw. façon seetam boobu jàngal na ma ko waaye daal moom moo ma ci mës a yéem. waaw moo ma ci mës a yéem. nit dañ ko daan wër ci géej mu ne boo leen toppee boo leen jëlee bërëb sàngam da ngeen ko gis waaw moom yàlla loolu mayu yàlla la rek da ngay xam ne mayu yàlla la dégg nga nit ki tey ki amee gaal kon yu baree bari mën na ko def gaal gi am na it yoo xam ne dañ koy bind ci àlluwa xànjar mu taf ko ci gaal gi am boo xam ne àlluwa weñ lañ koy bindee mu taf ko ci gaal gi mooy mu def ko ci fenn foo xam ne dootu dañ ci biir gaal gi loolu kaaraange lay doon ci gaal gi ba noppi yàlla dafay dàq ak ñàkk dégg nga nit ki nga xam ne nag tey jii sunu borom daf ko nattu la nga xam ne moom lay nekk ak ci géej gi mu ñemewu ko wala ña nga xam ne ñoom lay demandoo ñemewu leen day fexe xool koo xam ne set na sell na mu bindal ko war nañ mi 7 fois mu bindal ko mu saxaw xalu ko yesu 11 fois mu jël loolee ëwee ko deroon nag takk ci ndiggam nag bu weex nag moo ca gënoon mu takk ci ndiggam dégg dana mucc ci ña nga xam ne ñoom lay ànd ak ba noppi duñ ko nax mooy duñu dem ba ca biir war koo nar dem ba war a naru di dagg nar gi di ko jox loo xam ne dafa yées déedéet loolee du am yàlla moo koy foqati seen loxo jox ko te day bari dangay gis koo xam ne day ànd ak xale liggéey loo ko ba noppi doo ko nar na mu ware loolee baaxul dégg nga mool it dafa am sarax boo xam ne daf ko war a fonk bu nekkee mool buy sàkku kaaraange na génnee jën wu ñuul lu mel ni ay yeboo yeeg yu ni mel na ko génnee bu nekkee mool bay sàkku wàllum wërsëg na génnee jën bu xonk lu mel ni ay waraañ ay doraat yooyee ak ruuseeg yooyu na génnee xeetu jën boobu di ko saraxe dégg nga yooyee dafa doon yoo xam ne képp koo xam ne suñu borom dogal na mu koy génnee di ko saraxe ak ñàkk yàlla dina ko ci musal wala muy uuti muy jafe lool yàlla dina ko ci musal ndax liggéeyum mool dafa doon liggéey boo xam ne ñàkkut am xaalis waaye état it dama koy lancer benn message xam naa ne duñ déglu message kenn sa ñoom waaye daal bu nekkee dégg nañ ma dama leen di lancer benn message noonu dimbali ci géej gi mool yi ñu dimbali leen parce que bu dul ñoom jën bi dana cher trop te dund gi li mu cher dafa ëpp ndeysaan sama gént ga ma tëdd gént dugg ci bitig bi ak si xawal way laaj ñu ne kay lépp a yokk ma ne ba ma yeewoo ma ne léegi sax gént yi bàyyeetuñ da ngay gént léegi ñu yokk léegi dinañ dafa feen jawoon dégg nga li ma danay jekk saay ñu ne léegi kuy gént da nga fay xanaa loolu fa lañ jëm da ngay dem sax ba ci gént gi da ngay dugg ay bitig ñu naan lay dañoo yokk lépp ba di lii ba dëkk lañ jëm kon yàlla na yàlla barkeel def tawfeex ak xewal dégg nga amiin amiin waaw ndeysaan moo tax ba yeewu ndeysaan ma tax mag ñi naan bu lis xaarul buy tëdd bul ànd ak coono ga rek boo léemoo ba pare da nga wax rawaxan yi nga xam ne ñoo lay wax saa su nekk tey lisi xaaroo boo wérdee seen tur ba noppi da nga leen yëgal tey lisi xaaroo lu ko may rek lu xew ci dëkk bi yëpp dañ la koy wax doo tëdd rek di nelaw ndeysaan te bu nekkee ndeysaan nit ki sunu ba am ñoo xam ne tey ji bu ñu tëdd dañu gént yoo xam ne kenn xamul lu mu waaw li ma gone gi waxoon ne ma moom bu seetaanoon théâtre bu tëddee gént te ma ne ko bàyyi seetaan théâtre waaw comme yow loo seetaan sax doo koy gént ndax gént yu bañ dangaa doon borom bopp kon wattandiku lu baree ndax sa bopp bi day jàpp bu nekk nag bopp bi day jàpp am na loo xam ne du gént da nga tëdd da nga ko dundee woon rek la ko sunu borom di wane noonu loolee mënuñ koo woowee gént bokkut ak nag ki nga xam ne dafa listixaar mu tëdd ñu wan ko lañ ko wan noonu day dem ci téere ba nga xam ne moom la listixaare ak rawaxaan yi nga xam ne moom lay wérde mu xam ko dégg nga moo tax géntu borom kurus ak gént nit ordinaire bokkunu firi nit kiy wér da dafa am gént yoo xam ne bu ko géntee li ma gone gi waxoon dama dafa gént groupe bu nag yu weex tàll daw jub ko naka sa aajo moo faju ba noppi
waaye tey jii bu nekkoon tey ki nga xam ne mënul firi mën na ne ko kooku seytaane la. man mi liggéey naa ab tur ba ci yàgg rawxaan bi ba mu ñëwee ab yeew la doon nekk na ci comme déeg waaye daanaka yaram bi mooy taux yi nga xam ne moom la xale yi daan dox ba nuy gone comme taux yooyu lay yeew bi doy dégg nga kooku li muy firndeel mooy tur bi wuyu na la waaye sa njaboot la jaar. doomu kilifa dëgg la lay may. dégg nga loolu la tur bi loolu la gént goog di firi léegi nag ki nga xam ne tey jii mënul firi gént naa jaan seytaane la. fekk xamoo dégg nga dama waxoon ndaw si ndeysaan mu ne dafa gént nekk ci benn tefes ndox mi di dal mu gis benn jaan ne da koy xëcc mu sulleeku muy xëcc jaan ji di wax turu doomam ma ne ko ñaata di nga am doom joo xam ne sa xéewal du ko fekki waaw wala bu judduwut nii sax dina ma jaaxal doom joo xam ne day daw rek te yàlla daf lay ubbi lool mu ne ma mooy dëgg ba nu ñëwee fii Europe ba tey sama doom ji mënumaa déggal te ba nu nekkee Sénégal daanu siggi ndox xool nit léegi naar yi lay ànd ak nangam ak nangam ma ne ko sa wërsëg la naru te nangam waaye na nga génnee sarax sàngam ak sàngam ñu dëj xale bi léeg-léeg ñu dëj nit day saat moom la ma ndaw si laaju ne ma looy defee déddale ma ne ko da nga yabaate laa koy defee magum jëmm nga koy woo naan ko looy defee lu bon xam nga loolu yabaate la naan ma looy defee déddale ñaan ñoo xam ne dañ doon ànd seen sëy neexu la nga ne xaaral ma ñaan du ci mu déddale am na sëñ soo xam na xaalis ñëw rek dégg nga caaxaan yooyu nekkuñu si waaw dañuy ànd ak nit si dëgg am na leew ñàkk na doon lu barkeel na la ca bàyyi waaye nit ki yëkkati benn 1 million 2 millions jox la rek nga nekk li mu wax yëpp naa ko defal ñoo xam ne bu nit ki yëkkatee million bu nu mënee dofloo doomu jàmbu ji sax pare nañ ci jël seeni mbir rek def ko fa ñuy def jeex na dégg nga kon yàlla na yàlla barkeel def tawfeex ak xéewal def mucc gu ànd ak mos te musal ñu ci pexem seytaane amiin amiin musal ñu ci nitub seytaane amiin ndax seytaane bari na ci yoo xam ne ñu ngi ko jàppee jinne wala kii fekk doomi aadama bëgg nga lay doon waaw dëgg la moo gën a sax saay-saay seytaane mi ñuy wax dëgg la dégg nga kon yàlla nañu ci yàlla musal te amiin musal ci mboolem jullit ak amiin amiin adresse bi moom moo nekk fële ca Golf Sud cité Aliou Sow ci wetu jumaa ji incha allah rabi soo ñëwee foofu ba foofu soo ñëwee si numéro yi ma lay jox muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 soo ñëwee incha allah rek ñu jël si la comme ni ma koy faral di waxee da leen bàyyi soo leen ñu jotul rek mun ngeen bàyyi message si WhatsApp bi dinañ leen tontu soobee yàlla donc mu nekkoon suñu émission waxtaan si xam-xam.